tey dañu ñëw teew fii si Xombol muy sama dëkk cosaan fas yéene fee tourné seen émission wérgu yaram fii ñu koy tourné nag di béréb bu am solo aussi ndax école bii di école Xombol 1 fii laa jànge fi laa dale njàngum nasaraan mi classe ba la ngeen di jàkkaar lool fa laa defee CI classe bii laa defee CM2 kon fii defe naa ne suma école la may profité di nuyu waa Xombol yëpp garab gi ñu leen fas yéene waxtaanal tey nag muy garabu xay moom ngeen gis nii muy la Khaya sénégalensis muy garabu cosaan muy garab goo xamante ni avant l'époque coloniale même la fi nekkoon mu nekk loo xamante ni tubaab yi ñoo ko fi bàyyi woon tubaab yooyu ñoom ñoo ko dugal aussi Indochine anglais yi ñoo ko dugal Australie muy garabu xay nga xam ne garab gu yaatu la di ko dalee Sénégal ba Ouganda da nga fay gis garab gi muy xay muy garabu cosaan ñu bañ ko jaawale nag yi mooy la Khaya sénégalensis ñu bañ ko jaawale ak yeneen xay yi comme la Khaya ivoiriensis moom Côte d'Ivoire la ëpp lu muy nekk am na la Khaya aussi grandiflora muy beneen xeetu xay ak la Khaya anthotheca wala anthotheca la Khaya anthotheca donc muy beneen xeetu xay muy yeneen variété yoo xamante ne am na dañu xaw a xay mais bokkuñu ñun bi ñu fas yéene waxtaanee tey jii mooy bii nga xam ne tey boo xoolee écorce bi nii dafay un peu tiré un peu sur le gris te gis ngeen ni diamètre bi yaatoo moom defe naa ne rëyaayam la ko nit ñi xàmmee garab la goo xam ne dinay dem ba léeg-léeg entre 20 ba 35 mètres dina koy gudd gis nga li muy yaatoo aussi te dafay am ker gis ngeen bu ngelawee ni xob yi ruusee moom saa yu toujours day perte ay xob day amaat ay xob yu bees garab la goo xam ne dafa ñeme bekkoor dafay résister à la sécheresse donc moom defe naa ne boo toogoon ay at arrosé woo ko amul ndox it day dund ndax tronc bi si moom dafa épaisse te loolu moom mooy téye ndox ba du transpirer lu bëri kon moom dafay denc ndox lu bëri si tronc bi garab la goo xamante ne nag am na ñaari njariñ ba ñett bi ñu si gën a ràññeet gars yi nañ koy utiliser pour defal ay gaal donc nañ koy yatt di koy defal gaal mais ñun li ñu si gën a intéressé mooy li muy jariñ si wàllu fajum cosaan li ci ëpp lu ñuy utiliser nag mooy xas mi ak xob yi bu dee xas mi danañ koy faje biir buy daw donc baax na si ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe surtout xale yi nga xam seen biir day daw boo si jëlee benn xas bu ndaw rek comme moom dafa xaw a weex benn xas rek ngay jël bu ko defee nga fajar ko baxal ko si litre ndox xale bi di ko naan par genn wàllu kaas ataaya bu ndekkee baña bu reere fu mu fekk biir buy daw fa lay yem ñi am ndoxum siti aussi dafa naan yàgg naa ko digle si wàllu siti moom defe naa ne waxuma siti sax mais même varicelle feebaru der yu bëree bëri wala kura bët bi donc yooyu yëpp kii mu ñu waxee eczéma muy xasum xay mi daf koy faj bu boobaa da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox bu dee xale mën na si naan kaasu ataaya bu dee mag mën na jël genn wàll kaasu mag mais moom boo koy baxal sa benn nga bu loxo rek doy na si litre wala ñaari litre ndox ndax dafa xaw a weex nekk na loo xam ne day faj angine aussi boo amee feebaru waxu muy angine soo wutee xas mi di ko baxal di naan si kàttanu yàlla mën a dem ba angine boobu tàggoog yow ñi nga xam ne aussi dañuy jëm mag léeg-léeg ñuy am incontinence urinaire maanaam bu ñuy saw bu ñu bëggee tuur ndox duñ ko mën a téye kooku aussi bu ñu amee xasum xay mi di ko baxal di naan si kàttanu yàlla na saafara loolu ñi am ay góom aussi danañ ci ñëw sax bu ñuy def émission am sur le diabète bu ñuy desaat si diabète surtout plaie diabétique bi mooy góomu diabétique bi nañ si ñëwaat moom garab la gaan boo dëbbee xas mi ba mu mokk nga def ko sunguf foo ko suyee si góom si kàttanu yàlla dafay daal di wow si saa si ñi am ay saanin mën nañ ko utiliser dafay faj saan ñi am aussi faible sëy yu mel ni blénorragie muy soppis suñ dee baxal xas mi di ko naan si kàttanu yàlla na saafara loolu muy loo xamante ne aussi góor ñi war nañ si bàyyi xel ndax aphrodisiaque la donc xay dafa naa ne à part Saint-Ndiègne bokk na si aphrodisiaque yi nga xam moom la nit ñi gën a ràññeetle fii Sénégal donc boo amee xas mi di ko baxal naa ne te amoon néew doole si wàllu sëy yàlla dafay dimbali ba loolu saafarawu bu dee xob bi la moom ngeen gis ni xob bi bari na lu muy faj danañ koy faje jaare muy biir buy daw danañ koy faje aussi biiru taññi muy dysenterie mais aussi dafa ne loo xamante ne boo ko dee faral di xooj di ko def infusion di ko naan
dafay dafay sori li ñuy wax màgget la vieillesse. xobu xay bi boo ko dee jël lu bëri yàlla na def doo gaaw a màgget donc loolu aussi lu jara xam la. soo amee aussi li ñuy wax yenn affection respiratoire yi yu mel ni asthme wala bronchite wala pneumonie soo wutee lu tolloog ñeenti xob rek nga baxal ko si litre ndox ndax moom xob yi ni xas mi waxee noonu la xob yi waxee ñeenti xob yi moom ngay baxal si litre ndox di ko jël par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boole mais soo amul jebel kaas boo xelli da ngay jël kuddu lem nga def ko si naan loolu moom feebar yi laal xëtër ak noog yu mel noonu si kàttanu yàlla boo ko defee yàlla mën na la dimbali ba loolu saafarawu. boo amee sibbiru aussi muy paludisme moom non seulement xob yi dafay faj sibbiru mais prévention la aussi contre ce paludisme boo dee jël xob bi di ko xooj infusion si ndox mu tàng di ko naan si kàttanu yàlla boo sibbiroo dina wér soo amul woon sibbiru dina la dimbali ba aar la si sibbiru boobu. jigéen ñi nga xam ne aussi dañu am ay règles douloureuses su ñuy gis règle day metti nañu wut xobu xay bi boobaa juróom-ñaari xob la ñuy jël ñu baxal ko si litre ak genn wàll di ko jël par kaasu attaaya au moins dañ koy commencé une semaine avant règle yi ñu commencé ko naan ba règle yi jeex si kàttanu yàlla bu doon da ngay gis règle muy metti di nga ko gis ba jeexal te du am benn problème. ñi am aménorrhée aussi ñi nga am seen règle dafa doon ñëw te ñëwul te nekkul ëmb ñooñu aussi buñ dee jël xobu xay bi di ko xooj si ndox mu tàng di naan yàlla mën leen di ba loolu saafarawu. kon muy nekk loo xamante ni lu am solo la donc ni xas mi di faje aussi saan noonu la xob bi faje saan même bu dee saan mi nga xam moom la ñuy wax teeñaa jëlal xob bi boo waa nag macération nga koy def maanaam da ngay jël xob bi sa loxo ba mu fees doo ko baxal mais da ngay wut ndox mu sedd nga dugal ko si jàmb ko bàyyi mu tey nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo koy jël nag à jeun nga koy jël kooku fu mu fekk saan même saan yu teeñaa si kàttan yàlla daf koy saafara. bu ñëwee aussi si gom bi dina am foo xam ne bu fa garab gi tolloo dina am gom bu muy génne ñu koy wax daakaande gom boobu boo ko dee utiliser aphrodisiaque la aussi pour góor ñi donc dafa baax boo ko dee jël yàlla mën a dimbali ba dafay faj aphrodisiaque mais aussi dafa baax si sëqët boo dee def saa yoo lekkee nga jël benn kuddu si gom boobu muy daakaande bi nga def ko si genn wàll kaas ndox bu tàng yëgal bàyyi mu tey nga naan si kàttanu yàlla fu mu fekk sëqët fa lay yem. su fekkee da nga am aussi biiru tañi muy dysenterie ngay jël loolu dina la dimbali. ñu ñëw si question yi nga xam ne moom la nit ñi indi tey ku njëkk ki daf ni après un rapport je ne peux plus avoir un deuxième maanaam moom dafa yor soxnaam mais sëy daal mënu si weesu benn yoon guddi gi maanaam bu sëyee benn yoon pour mu amaat doole ba mën a amaat érection dafay xaw a jafe muy laaj luy saafara. li ma koy njëkk a wax ni ko aussi sëy aussi du lu ñuy forcer li am solo mooy benn boobu nga xam ne am nga ko mu nekk benn bu normal bu normalé yaakaar naa ne je pense que nit ki mën na si limité wu xaar suba mais ni njóobeen di def léeg-léeg bëgg a dem ñaar wala ñetti yoon voyage si guddi gi du gën loolu moom vraiment mat na bàyyi xel. bu dee da ngay gaaw a sonn nag moom li ma leen waxoon rek mooy limon ak lem booy waaj a commencé opération yi maanaam benn waxtu avant ngay tëdd jëlal lu doon ñetti doomu limon nga nal ko si benn kaas jël kuddu lem def ko si naan si kàttanu yàlla moom yaay raw loppilaan. keneen ki daf ni dafay daj benn bul benn donj si weenam dem na hôpital def nag yëpp nee nañ seet nañ ko daal nee nañ ko du dara te moom daal daf ko tiital. mu ni aussi sëram ay réglam buy gis régle day metti def naa ne kooku moom borom règle yu metti moom tontom ñëw na léegi mooy mu wut xobu xay bi su ko defee di ko def infusion di ko naan si kàttanu yàlla di ko def une semaine avant règle yi moom dina saafara bu dee nag donj bi nga xam dafa ne si ween yi def naa defoon naa si émission si les nodules au sein mu nekk loo xamante ni aussi xëy na am na ñu mu tiital mais du toujours ngay gis donj sa ween rek que ni cancer ñëw na wala leneen non am na yoo xamante ni ay fibrome lay doon ñu wax adénofibrome dinay am si ween yi ay kyste lay doon te du kyste yëppay nekk cancer donc soo amee donju dinañ la tegtal ñaar bu dee donj la boo xamante ni dafa jigee fibrome wala kyste boo amee reenu nandug di ko baxal di naan yàlla mën di loolu saafarawu loolu mooy benn bi. bu fekkee nag da nga am loo xam ne ñi nàmpal la dal nga xam ne léeg-léeg nga mel na ngay daj dara te fekk xëy na nàmpal bi la weer moo dajaloo wala yu mel noonu wala benn sidit xaw am inflammation su boobaa da ngay jël xobu paftan su ko defee nga diw si ween bi karité ndugal xobu paftan ba mu dugg nga koy teg karité boobu di ko dampe si kàttanu yàlla dafay reesal loolu nga xam ne ko war ci ween bi kon ñu leen di tàggu fii
leen jox rendu seen benn émission wér gu yaram jërëjëf